it am ni jàmm yi seetante safoo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net ñoo ngi leen di jaajëfalaatal bu baax lu ñeel tey actualité bi bokk na nag ci wàllum wérgu yaram niki tey ji lu ñu daal di gis ci journal boobee de l'Observateur mu daal di koy fësal mooy gis nañu ni TikTok bi jamono ji ñu ci bari nag góor ak jigéen la benn produit la ñu daal di jël bu ñu duppee Crocomil spray boobee nag nee nañu dafay daal di kàttanal góor di ko daal di yokk doole ci li nga xamante ni moom moo di wàllum néegu sëy ba tax na nag 10 000 francs CFA lañ ko fay daal di jaayee ñu koy jaay sax dañuy dem ba naan bi les produits dafay daal di manqué tellement que nit ñi dañ koo songu di ko daal di jënd H24 mbir moomee nag tax na tey journal l'Observateur bi daal di ci amal ab gëstu dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum wérgu yaram daal di leen di laaj lan mooy Crocomil spray est-ce que nag lu baax la ci ab santé am déet waaye li ñu gis ci journal bi de l'Observateur daal di nay tax tiit képp koo xamante ni daal la jotoon nga ko utiliser ndax non seulement nee nañu trafic la nekkul loo xamante ne dañ ko war di utiliser waaye surdosage am rek li mu mën a indi ci sa wàllum wérgu yaram nekk na lu bari lool maanaam daal mën nga caa jaar sax daal di ñàkk sa bakkan ba tey alerte yi lañ ko daal di amalee nee nañu nag niñ ko jaayee sur les réseaux sociaux ak couple sénégalais yi ni ñu tàmbalee di ko daal di utiliser bi les garab di Crocomil nee nañu nag source la de grave problème cardiaque waaw problème mu xol la mën a jox problème mu cardiaque maanaam daal ay palpitation yu métti waaye la ca gën a pire sax mooy ñu ko doon utiliser jublu si ngir am kattan bu ñu moytuwul sax impuissance sexuelle lañ ca daal di nar a jële loolee nag tax na nag ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agence sénégalaise yi réglementé li jëm ci wàllum pharmaceutique ci réew Sénégal nee nañu nag lii nii war nañ koo daal di dugal ci wàllum cybercriminalité daal di xeex li nga xamante ni moom moo di bi léegi xab waaye yemu ca benn yoon nee nañu itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy daal di jaay sax dañ leen a daal di war a convoquer ñu daal di répondre de leurs actes ci ban anam la ñu jëlee spray bi commencé di ko jaay nit ñi tamit ñu benn diplôme de santé ñu ci bari nag dañuy dégg jékki-jékki rek daal di dégg benn garab bu xew ci yenn dëkk africain yi ñoom ñooñee nag gis nañu nekk seen garab lu ñu faral di ko trafiqué fii ni ci réewum Sénégal bari na bu ñu jëlee exemple ci yenn garab yi nga xamante ni nee nañu ay prise de poids lañu dinañ ko xool ci yenn dëkk yi rek indi ko fii sans pour autant rek ñu daal di koy vérifier d'ailleurs sax boobee pratique dafa daal di mujjee bari Sénégal ba nekk lu mujjee naturel ndax nit ñi jàpp nañ ni bépp garab bu ñu gis ñenn ci étranger yi di ko utiliser rek ñoom dañ ko fee war a daal di utiliser waaye ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñooy réglementé wàllum pharmacie ci réewum Sénégal nee nañu nag jot na alerte d'urgence ñu daal di leen di convoquer ñoom non seulement waaye itam ñu daal di gën a fësal lekk garab bu Crocomil spray bi danger yu mu fi mën a indi gis nañu nag ñu ci bari jamono ji nii ci anam yu doy waax la ñu daal di ñàkkee seen bakkan tantôt rek ñu daal ni kii dafa daal di def crise cardiaque daanu wala ñu daal ni telle personne rek dafa daal di def malaise loolee nag bokk ña ci yenn garab yi nga xamante ni yaa ngi koy utiliser tantôt te nekkul loo xamante ni lu daal di adapté la gis nañu ni jamono yi ñu génn itam am na ay suppositoire yoo xamante ni ñoom jaaykatu garab yi nekk ca TikTok ba ñoo ngi ko doon jël lekk di ko jaay askan bi di leen wax ni daal da ngeen koy def suppo bu ngeen bëggee daal di am yaram wala ngeen daal di am forme bu rafet loolee sax ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pharmacie yi alerté nañ ci du benn yoon du ñaari yoon itam di yëgle ni rek yooyee suppositoire ñu koy daal di dugal dëgg la ay complément alimentaire la waaye teewul ni nag kenn du ko daal di jël lekk di ko dugal ci awra ngir daal di am yaram def nañ ci ay alerte def nañ ci ay jàngat fësal nañ ko fu nekk nee nañu ab garab la boo xamante ni danga koy daal di naan lekk ngir daal di sàmm li nga xamante ni moom moo di sa wérgu yaram waaye képp koo xamante ni jël nga ko di ko utiliser comme suppositoire ëllëg ci biir lu la ca daal di dal lekk jàppal ne yaa ko daal di teg sa bopp de la même façon nag la ñu daal di alarmé ci Crocomil spray bii nii ñu koy daal di utiliser nañ ci def nank bu baax a baax ndaxte nag problème yu mu leen mënta indi la ci seen wérgu yaram rek jàppale ne bu boobaa yéen a ko daal di teg seen bopp